ñaar ñi may wax nag kenn ki mooy jigéen surtout nag ñi nga xam ne ay jeunes lañu li sama xëy wax mooy tey gis nañu ne sëy yi yu ci bëri léegi mu ngi tas tem na sax bu ma waajoon à part waaye góobu ne dina fi xel te nag lu ñëw rek damay bëgg le plus souvent ñu situer responsabilité yi bu ñu jël lépp ñu diw moo ko moom wala diw déedéet problème boo amee dañu koy tax ñu teg kenn ku si nekk sa part de responsabilité ñu jox la ko part de responsabilité nag ñoom jigéen ñi dañ ci am cër muy ñàkk feddal si ngëm bi ma doon wax day dem ba benn instant yow dootoo mën a supporter dara doo mën a dékku dara doo mën a muñ dégg ngeen keroog ma leen kaw Seydina Luqman bi waxtaan ak doomam ja mu ne kam wasbir ala ma asabak na ngay muñ ci la la dal waaye tey da ngay seetlu ne muñ googu daanaka nekkul ci kenn si nouvelle génération surtout jigéen néegu sëy dafa xat te parfois difficulté yu nekk dafa yam moo tax gis nga boo amoon dëgër lay gi may wax nii rek pour nga continuer loolu du yomb jëlal exemple ci seen aliment wala li mu wax ci xutba yi def ne bépp jigéen ba nga xam yaa ngi muñal sa borom kër mu ne ëllëg yàlla dina la fay yow soxna rahmata muy kan muy soxna yonent yàlla yomb chaque jour question bi muy posé nit ñi mooy ndax yaakaar ngeen ne yow la soxna yonent yomb na ba yàlla war kaa mën a joxee noonu kon bu leen yonent bi joxee loolu li mu la bëgg wax mooy que ne xamal ne kon du dund yomb li tax ma koy wax mooy gis nga kuy seetaan film di nga seetlu ne léeg-léeg acteurs yi dinañu mën li ñu naan jeu d'acteur kii boo ko doon la sëriñ fii mu adapté wu ak rôle ba mën ko ba nga yaakaar ni kii sax ab sëriñ la kii boo ko doon un mari exemplaire nga gis ko si biir film bi mu nekk un mari exemplaire ba ki gàtt xel sax day taakale jëkkëram parfois naan melal ni diw te fekk dans la réalité kooku melal noonu mooy exemple yi ma doon joxe léeg-léeg nga gis ñu naan ku jigéen kii si film bi jëm leen ko roy te moom dans la vraie vie moom sax dafa divorcé kon na muy mel ci film bu ko meloon dans la vraie vie est-ce que dina am ay problème kon gis nga jeu d'acteur boobu ngeen di gis ci film yi am na nit ñi nga xam ne seen àddina film lañ ko yàqee kon ay rôle léegi ñu ci joué moo tax parfois nga gis benn góor ndeysaan ñu ci jigéen bu naïf incarné benn jikko ba nga xam ne du jikko bu naturel ci moom yow nag bu fekkee ku jigéen gi da nga naïf nga yaakaar ne kii noonu la mel mu dem seen waa kër seen kanamu wéju joué fu mën loolu say parents naan ah diw ak a baax diw ak a nangam ak a nangam ak a nangam xam fekk na xamoo vrai visage am xamoo dëggantaan kii naan la mel léegi nag nga dem ba ci dugg si sëy li ma doon wax démb ba arrivé déception yi commencé nga mel ni yow un parfait inconnu nga sëyal mu mel ni ka nga nekkaloon ak seen relation bokkul ak ki nga nekk di sëyal problème yi nag commencé problème ci kaw problème moo tax gis nga ndëgërlaay bi moo doon wax muy ngëm bi bu fekkee nekk foon rek da ngay am problème te boo jógee ci loolu ensuite vient les autres problèmes lu ci mel ni ñu ngay sëy ji nañuy mel gis nga jigéen da nga war a mel na nga xam ne ëllëg tu t'attends à toute possibilité éventualité yëpp da nga ko war a sóoraale yow ñu ngay dem di sëy ji xamoo nan la ñu mel xamoo ndax ñu baax lañ xamoo ndax ñu bon lañ xamoo ndax ñu ay personnes yu incompréhensif lañu wala déet te li Serigne Mansour doon wax am na ay góor ya nga xam ne tekkiw ñu jabar dañuy dem ci kër ku jigéen ki ngir autorisé seen waa këram mbindaan maanaam jël ku jigéen ki duggal seen kër rek loolu la war ci moom ni tuukal li jënti léegi bu fekkee nag yow da nga nekk si difficulté yooyu li nga mënul dimbali mooy encore une fois nga am xol bu dëgër boo xam ne di nga mën a muñ bu fi nekkulee rek da ngay sonn pour gaaw ndax heure bi jot na mu cité waa 2 exemples léeg-léeg aussi mu dem leen ci mbir yi ak jëm te borom lax dir daf ñu jàngale ne na ngeen xam ne kenn du topp mbindeef ci la nga xam ne day jur sànjum yàlla mu ni itamit kenn du déggal mbindeef ci la nga xam ne ak mooy yàlla daf ci ne te nag ba mu koy wax dafa boyal mbindeef la wax te yéen ñi xam ngeen ne képp kuy dox ci kaw suuf bindaa ful nga kon ça veut dire que règle boobu amul exception li tax may préciser loolu mooy parfois nga dégg jigéen ñi nga xam ne ngeen baal ma waaye du ñu dugg si li ñu naan prostitution di jaay seen bopp le plus souvent da ngeen dégg ñu naan sama waajur moo nekk ci ay difficulté moo tax ma dem di jaay sama bopp ngir dundal leen. gars yi règle boobu amul exception kenn du mooy yàlla ci la nga xam ne da nga ciy bëgg a teral mbindeef wala nga bëgg a dem ci bànnee xam
déedéet yàlla moo ne la gémmiñ du mu xotte dina si def responsabilité yàlla la. kon yow amul benn situation boo war a nekk ci kaw suuf bu tax ngay jaay sa dignité. te encore une fois chaque jour mu wax que njaaloo du bàkkaar bu ndaw bàkkaar ba nga xam ne ngëm gi may wax léegi yonent nee na alayhi salaatu wasalaam laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. njaalookat bi jamono ji muy njaaloo yàlla fëkk na ak ngëmam yéen ne day mel ni yére boo soxla yàlla jël ko simmi ko mu ngi la tiim ba kër baa ngay tuub mu ñëwaat te chaque tuub bi du yomb si buntam njaaloo. 3 conditions yi yàlla teg pour nga tuub bàkkaar boobu yombul ndax bàkkaar la ba nga xam ne day ñëw di ñëwaat envie la ba nga xam ne boo sa xësi dugg à chaque fois day ñëwaat. moo tax yow ku jigéen ki il va falloir nga saxoo muñ ba yenn situation lu mu difficile nga mën kaa dékku muy li ma doon wax rek. jigéen boo xam ne lu la metti nga dem kaas ko ci statut je suis malade may leen ma connexion may leen ma nangam may leen ma nangam may leen ma nangam. jigéen day mën a muñ te boo muñal yooyu boo muñee encore une fois buñ la tekkee bu duggale si biir kër sa borom kër boo ay situation difficile di nga ko mën a muñ yaakaar naa. moo tax nag foofu noonu la ñu war a yaree suñu bopp ñun jigéen ñi fexe faire en sorte que ñu mën a muñ bu ko defee ëllëg fu ngeen mën ci dem a ku góor bu ngeen rencontré kër bu ngeen mën a sëy ji fayo bu ngeen mën a sëy ji lépp mu ngeen fay dund après day woyof. yeneen yi nag ma denc ko ndax am nañ ci responsabilité waaye famille yi ñuy fekk ji tam am nañ ci responsabilité ndax yonent moo ñu jàngale nañu dëgg-dëgg julli day bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. kon moo tax à chaque fois ngeen dégg ma mën a jàmbur amu fi moo tax yow mère bi nga xam ne ku jigéen gi dafa ñëw sëy si sa kër kooku jàppee ne ko sa doom te jàmbur ci yow jàppee ko comme sa doom te jàmbur amu fi quoi boo ko jàppee ne sa doom nag ëllëg lépp lu mu def dañ koy mën a comprendre waaye ñu indi li nit mu sëy si sa kër bàyyi papam bàyyi yaayam bàyyi famille bàyyi ñëpp ñëw sëy si la mu mel ni yow ngeen baal ma waaye ab jàngoyul sa kër. muñ zéro pardon zéro compréhension zéro loolu baaxul maa ngi guddal ngeen baal ma ci kàddu yi waaxir dafa naa alhamdulillahi rabbil alamin